ndax bu ñu seetloo muy juróomeelu tere bu ñu tere F24 manifestation bu ñu laaj boo xam ne dañu war a rek ñëw wax ne bés bi dañuy ñëw moo xam sit-in moo xam marche moo xam déclaration ñu koy tere te teguñu ko fenn lu dul di wax naan ne que dafay indi jaxase ci dëkk bi wala yu demee noonu te moonte gis nañ fi ay daje yu bari yoo xam ne bañ ci waxul dugalu ci seen kàddu jàmm ak salaam moo xew bu ñu ñëwee ci xale yi nekk ci biir kaso bi xale ak mag mu nekk loo xam ne daf ñu ñor torop du ñu fekk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy tiital sénégalais yi fi ñuy toog loolu ñoom ñoo ko moom ñun manifestation pacifique léegi mooy nekk suñu màndarga naka lañ koy defee famille yépp nee nañ lim bi ëpp na junni seeni doom buñ ci tegee ñi dee buñ ci tegee ñi blessé ñooñu lañ ciy njëkk a woo teg ci nag bépp sénégalais bu bëgg beneen Sénégal bu taxaw ñu def li ñuy wax na xumb te leer na xumb te leer mooy ñii am nañ sifflet ñii am nañu sabar ñii am nañu sondel ñii am nañu téléphone ñii am nañu cin ñii am nañu bool ñii am nañu lu ne nañu def bruit nañu leeral ñu wane ne que ñun dañu soxla jàmm ak salaam dañu soxla élection yoo xam ne ñi ci war a bokk yépp dañu bokk te kenn du fi indi loo xam ne dañuy tere koo xam ne dafa waroon bokk di jaar ci justice di jaar ci administration di jaar ci ay parrainage yoo xam ne kenn xamul la nekk ca biir la ca laxasu dañu bëgg loolu yépp nekk ci jàmm ak salaam ba ñu yegsi. ñoŋal lii di karange askan wi soxal lool lii di police nationale ci lu ñeel 129e édition bu Grand Magal bu Touba événement bu mag boobule daanaka ay millions jullit ñoo daal di utali bërëb bu sell boobule mi nga xamante ne ñu ngi ko doon màggal ci ñeenti fan ci weeru septembre bi ñu génn comme ni nga ko baaxoo di def saa su ne ginnaaw événement bu mag boobule kat police dafay faral di def bilan loolu nag mu ngi ko doon def ni ki démb fësal ko ci benn communiqué police nationale du ñu xam ne kat ci lu tollu 271 personnes la ñu daal di interpellé ci ay infractions yu ci mel ni usage de chanvre indien détention et usage de produits cellulosiques vol blessure volontaire rébellion homicide involontaire conduite sans permis la mise en danger de la vie d'autrui tentative de viol pédophilie détournement de mineurs blessure involontaire par accident de la circulation routière. ginnaaw infraction yooyu leen nag police daal di tegaat ci lu tollu juróom fukk ak juróom nit ngir amal ay besoin d'enquête juróom ñett fukk ak ñaar ci vérification d'identité ci xayma police daal di présenté ci kanam parquet bi ci lu tollu téeméer ak fanweer ak ñeenti nit ci lu ñeel xeexum drogue police daal di teg loxo ci lu tollu 3505 kilogrammes chanvre indien ci lu aju sécurité routière police daal di teg loxo 796 pièces juróom fukk ak ñaari oto ñu daal leen yóbbu fourrière ak ñett moto accident de circulation ñu fay nemmeeku ci lu tollu 43 accident loolu nag daal di def bilan bu 23 décès liggéey bu am solo lool bi nga xamante ne police def na ko ci bërëb bu sell boobu la nag ñu ngi woon tollu 4106 fonctionnaires de police yemul ci loolu kese ndaxte police déployé na ay moyens techniques yi ci mel ni caméra de surveillance ak ay drone naka noonu itam noonu la ñu daal di déployer ay poste de police ci ay zone à risque mi nga xamante ne mun nañ leen yombal seen délai d'intervention. di massawu population yi nga xamante ne ngelaw bu fort bi fi amoon ak taw yi gàllankoor na seen am na ay yàqu-yàqu yu mu indi moo xam ci seen dëkkuwaay moo xam aussi ci seen activité donc looloo tax ba mu amee ñu ne naam équipe bi ñëwoon na waaye itam dafay rafet. maire bi it dellu si dox tànk ñëw seet massawu ñi lor bi ñi seen activité am ci gàllankoor. ñu ñëw fii ci ferme agroécologique bu Moustapha Diatta mu nekk li nga xamante ne au-delà de li naam am na tiis am na yàqu-yàqu ci activité am dañ ko war a jàppale ndax loolu rôle lu maire la di taxawu population bi
waaye it mu dolli si Moustapha activité wam bi nekk dara li nga xamante ne ñun au niveau de la commune sax suñu wàllu bopp daf ñu soxal fagaroo gën faju moo tax bi lii bi mu amee nous sommes en train de faire ñu ngi defar kayit yi ndax dafa laaj ay constat gendarmerie ak yooyu pour mën a débloquer 10 millions yi nga xamante ne pour venir en aide aux populations la waaye 10 millions yi dafa ñëw fekk fi 5 millions appui président bi mu ñu jàppalee ba pare pour mun a accompagner population yi. ab phénomène bu fës lool jamono ji fii ci Dakar mu di bâtiment yu màgget yuy wéy di daanu ba tax nañu bari ci askan wi nekk ci guddi gu bët setagul dëkk ci yooyu le bâtiment mënees nañ ko méngale ak loraange. dëkk ci bâtiment bu màgget moom risque la bu fekkee bâtiment yi bon tabaxuñu ko ci norme yi nga xamante ne moom lañ ko waroon tabaxee xam nga dafa fekk ne bâtiment léegi sama classe gi day ñooy defaral suñu bopp plan. te plan wax dëgg yàlla am na ñi nga xamante ne ñoo habilité wu pour ñu defar plan. njiitu réew mi Macky Sall santoon na mboolem autorité yu seq wàllum dëkkuwaay ñu saytu recensement bâtiment yu yàqu yi ba yegg ci daaneel ko. moonte ne loolu terewul benn yoon askan wi di wéy di dëkkee ci yooyu la kër. loolu de wax dëgg yàlla buñ si amoon góorgóorlu si moo ñu gënal parce que suñu loraange la suñu loraange njaboot la. waaw loolu moom wax dëgg yàlla loolu bu ñu waaw nguur gi jël na décision boobu mais loolu dina xaw a yéeme de xam nga fii nii de bâtiment yi fi nekk en norme bon sur 100 peut-être 10. ngir artu ci lorange yi mën a tukkee ci bâtiment yu màgget yi askan wi woote nañu wàllu. ñu jàppale rek wax dëgg yàlla état bi war na mën a jàppale ñenn ñi parce que dëkk bi yéeme na metti na nit ñi xamuñu fu ñu jëm. kon nag maa ngi digal ñi nga xamante ne yëpp seen i wóoluñu seen i bâtiment te jamono neexul ñu jéem a kii rek jéem a góorgóorlu rek ba génn rek uti ji feneen. dëmb ci Wakaam ab immeuble R+4 bu ñu tabax ci lu dëppawul ak yoon daal di nay weng ba taxali ko kër gi mu dendaloon ba tax na ka jiite gox ba di meeru Wakaam génne ab arrêté ngir ñu évacuer ci lu gaaw way dëkkaale ya fileeg ñuy daaneel boobule bâtiment jël nañ ay matukaay. ngir aar jege ñaale ya mu di ñaari kër ya dendoon ak boobule immeuble. Nous au Sénégal étant une institution de formation en journalisme. CESTI nekk benn école bi nga xamante ne moom la ñuy faral di former ay journalisme fii ci Sénégal te wàllum spécialisation doon li nga xamante ne soxal nañu lool moo tax ñu daal di engagé benn projet bi nga xamante ne dafay faral di former ay élite africain programme boobu le nag dañ ko daal di tënk ci juróom benn weer te ci weer bu nekk dañuy daal di amal li nga xamante ne une semaine de présence te ci biir semaine boobule sax kenn ku nekk am nga ñaar fan wala ñett yi nga xamante ne forcément da nga war a teew ci cours bi yeneen jours yi ci des bu la neexee mën nga ko def à distance ci benn plateforme daanaka module yu bëri la ñuy def ci plateforme bi li ci mel ni économie comme ni ngeen ko xamee économie dafa yaatu lool rawatina politique économie média yi su ko defee dina permettre ñu mën a am ay information yu certifié ñun ñi nga xamante ne ñooy yëngatu ci wàllum finance dañuy soxla information bu mucc ay mu nekk information bi nga xamante ne daf ñuy jox confiance te loolu nag pour nga mën ko am foog nga am journaliste bi nga xamante ne ku certifié la nga am ci moom yaakaar lool ñun tey mbégte mu rëy la ñuy daal di àndal ñuy ñëwee participer ci cérémonie de lancement bi te ñu ngi encourager professionnels yu média yi ngir ñu mën a ñëw bokk ci boobule formation su ko defee ñu mën a am information yu certifiée. Pour que nous aussi, nous puissions jouer notre partition ensemble. xibaaru bitim réew yi dañ koy tàmbalee ak fële ca Mali lu ëpp juróom-benn fukk ak ñeent doomi aadama ñu ràññee ci ñeent fukk ak juróom-ñeenti civil ak fukk ak juróomi soldat ñoo daal di ñàkk seen bakkan alxames gile ci ñaari attaque terroriste yu am ci dëkk boobule. yooyu la sax daal di visé woon lii di bateau du Tombouctou bu nekk fële ca fleuve bu Niger ak lii di position armée bi nekk fële ca Bamba dans la région de Gao fële ca bët gànnaaru réew ma ab deuil national bu ñetti fan sax daal dina ko décréter ñi ko amal la ñoo di gouvernement malien bile yooyu la attaque sax ñi ko daal di revendiquer di ab groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ñu bokk ci Al-Qaïda njiital réew mu Sénégal président Macky Sall daal di condamné yooyu la attaque ci ab tweet. fale ca Gabon moom njiital transition ba di général Brice Oligui Nguema moom moo daal di tabb démb alxames juróom-ñaari fan ci weerum septembre
ab premier ministre bu yees bu ñu sukkandikoo ci ab décret bi nga xamante ni daal dinañ ko lire ca télévision d'État ba. premier ministre boobu sax du kenn ku dul Raymond Ndong Sima di ab économiste nekk tamit ab opposant bu ñu ràññee di président Ali Bongo Ondimba moom moomu di Raymond Ndong Sima am lu tollu juróom-benn fukk ak juróom-ñett ci ay at nekkoon na fi premier ministre Ali Bongo ci atum 2012 jàpp atum 2014 waaye moom mile bi mu jógee ci boobule gouvernement dafa daal di woon continuer di ŋàññ doxalinu kii di Ali Bongo loolu waraloon sax boo tax mu présenté wu ci élection présidentielle yu 2016 ak yu 2023 élection présidentielle yu 2023 yooyu sax moom mile dafa mujjee woon na daal di désister gannaaw bi nga xamante ni ne ñi di waa opposition bi dañoo amoon ab candidat commun. ñu jeexalee ko ak benn pas historique bi nga xamante ni am na ci remaniement gouvernement mondial ñii di waa G20 ñoo daal di décider accorder li di statut permanent Union africaine boobule organisation sax ñu considéré woon ko comme ab invité léegi moom ak lii di Union européenne ñoom ñoo daal di tolloo baat foofule ca G20 loolu sax xamle nañ ko alxames juróom-ñaari fan ci weerum septembre ñi ko amal la ñoo di waa agence de presse Blogmer ñi la sax ñu daal di sukkandiku ci ay sources yu jege loolu ñi nga xamante ni moo di dossier bi ñu yàgg ko xaarandi boobule intégration sax dina daal di tax lii di continent africain bi gën a am représentation fële ca instance internationale ay tamit daal di bokk ci lii di évolution système financier. Ça pour s'arranger, je pense que nous sommes le Sénégal, on peut essayer de régler tous ces gens de petits à l'amiable. Comme on l'a toujours dit, le teranga, et ce jour-là, je n'ai pas vu le teranga, et je pense que c'est dommage, parce je pense que maintenant le championnat sénégalais a évolué. Personnellement, je m'attends à voir nos équipes aller jusqu'au bout, pourquoi pas gagner les trophées. Et je pense qu'après, comme j'ai l'habitude de dire, je pense que la Fédé doit, dans ce cas, il doit essayer de surpasser ces gens, essayer de discuter avec tous les clubs et trouver une meilleure solution pour notre football. Et je pense que le football sénégalais ne mérite pas ça. Ils sont tous conscients. Je pense que l'équipe nationale du Sénégal aujourd'hui, si tu le vois, 80 ou voire plus, sont tous issus de ces clubs. Et donc, je pense qu'ils le savent mieux que tout le monde. gannaaw ay fan ci waajtaayu éliminatoire CAN 2024 équipe A prime bu Sénégal noppi nañu janook équipe Rwanda bi ëllëg fële ca stade Ouye bu juróom-ñaari waxtu jotee ci noonu fanweeri joueur ak benn yi ñu jotoon a convoqué ci sélection Malick Daaf ak Pape Thiaw kii di Seydou Sano ak Moussa Ndiaye duñu ca mën a bokk ndax ki ci njëkk clubam moo ko daal di téye ki ci topp daal di finaliser ak clubam bu bees ñu nekk ci dernier détail ngir contrat am bile lu jëm ci wàllum CAN 2025 ak 2027 waa comité exécutif bu confédération africaine de football daal dinañu amal ab ndaje ci alxames bile ngir wax ci wàllum football ñeel dëkku Afrique yi ci lu jëm ci organisation coupe d'Afrique des nations ci noonu war nañ amal ab ndaje ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci septembre 2023 bu ñu sukkandikoo ci njiital CAF di Patrice Motsepe Sénégal war a nekk candidat ci CAN 2027 bile ci noonu équipe bu Maroc Nigéria Bénin ak Zambie bokk nañ ci dëkk yu ñu xalaat ci atub 2025 waaye Botswana Ouganda ak Tanzanie ñoom dañoo bëgg bokk pour 2027 Algérie moom bëgg amal ñaar yépp